خير ضيف أتى بالبر والمداد هلا وسهلا وترحبا للأعداد يا خير ضيف barke borom Touba barke borom Touba barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina yéen suñu mbokki téléspectateur IFADA TV ñu leen di ziar bu baax a baax di leen màggat di leen jox seen wàccuwaay waaye tamit di am kontaan ak mbégte ci ànd bi ngeen ànd ak seen émission diwaanu ndongo yi tey nag seen émission diwaanu ndongo yi dafa ànd ak yéen ci gan gu mat a dalal ci gan gu kawe kawe waaye tamit ci gan gu mat a bàyyi xel ñu suñu jëriñ suñu bàyyi Cheikh Biaye di ko ñaanal mu yàgg fi loolu ànd ak wér ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéey ku tedd ki rawatina si yoon bi nga xam ne mooy daara ak Serigne Saliou Mbacké di ko ñaanal mu gën cee sax bu baax a baax a baax ci kaw loolu lañ koy dalal di ko bàyyi mbokku téléspectateurs yi mu nuyoo daal leen jaare bu baax a baax jëriñ bisimilah ñu ngi lay dalal ak jàmm salaamaaleykum. jërëjëf auzu billahi mina sheytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina mawlana wasilatina ilayka muhammadin farax liito wasalim alayhi wa ala ali axfini bi jaahi ifrata tafrito sadid lisaani nawir janaani safi amani wasid baraay barki Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba soxna Fatou maa ngi lay nuyu bu wér di la santit bu wér di nuyu Seyni mii ak mbokk ñi ñu bokkal plateau bi ñu ngi nuyu téléspectateur IFADA TV ci émission diwaan ndongo yi di sant bu wér ñu ngi nuyu mbokk réew mi ñu ngi nuyu mbokk taalibe yi fépp fu ñu mën a ne ak mbokk jullit yi waaye di jiital ci nuyoo ba Serigne Mouhamadou Mountakha xalif général kullu murid di ñaan mu yàgg fi lool la mu sumb te naal ko ci liggéeyal Serigne Touba yàlla na àgg mu amee ko ci nu foox a njortam ñu ngi nuyu Serigne Cheikh Jëmb Fall bi fii maam Cheikh Ibra man Cheikh Biaye maa ngi nuyu Serigne Cheikh Saliou mu xel koom di nuyu dongoy tërbiye yëpp waaye di nuyu waa caaro yi maa ngi nuyu waa caaro yi bu wér di nuyu waa Jokkoo di nuyu waa Kennal gi ma bokk maa ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo ba sama baay Masamba ak soxnaam su tedd sa di suñu jëwriñ ci jigéen ñi muy Seydatuna Nogoy Faal ak ñamu àndal ci soxna yi maa ngi nuyu góor ñi bu ma ciy nuyu damay jiital si ngalas Fàllu Kennal di ko sant bu wér te xam le ni lii bu ma ko ñemee def moo ma xalal yoon maa ngi ñaan mu yàgg fii man ak moom duñu ñaar lenn képp lañu te dañoo yàgg mu doon jëmm ju ma fonk lool ma di ko sant ci kanam ñëpp ba ñëpp dégg ko noonee ma koy nuyoo te di ko sant ma ngi koy nuyu bépp kuréel Kennal rawatina ku mel ni may sax Ale Ndiaye sëñ Cheikh Diop sëñ Moustapha ku lim am ñoo ba waaye ñëpp laa sant ñëpp laa nuyu maa ngi nuyu waa caaro yi di nuyu suñu baay Maguette Diallo duñ ko fàtte mooy chef de quartier bi du nuyu bépp mag bu fi ne tey ñaan yàgg fi lool ku mel nii Baye Mansour Faye ak ñëpp macha allah jëwriñ ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax nuyoo bi am na solo lool di ñaan yàlla mu nangu mboolem ziar waaye ci kaw loolu dañuy xuus ci biir émission bi di dem tamit ci solo émission bi maanaam ñu ñëw ci ay leeral ñu war a xam kan mooy Cheikh Biaye nga leeral ñu ci gàttal rek kan mooy Cheikh Biaye. jëwriñ Fatou maa ngi lay siyaare te di la santaat di bëgg ci opportunité bi nga ma may mooy IFADA TV woo ma man mu xeebu mi ma toog fi nga di ma laaj loolu ab cant la ci ñun cant la gu rëy
ñi di la xamal ni nit ki présenté boppam day xaw a jafe waaye en toute modestie dinañ ko jéem man Cheikh Biaye dong laa tudd di as ndongo mi gën a xeebu ci ndongo yi Serigne Saliou yar waaye am naa tawféex jaar daaray Xelkom nit ki wax ci boppam day jafe waaye la ma jàpp li gën a am solo sama àdduna mooy jaar gi ma jaar daara. macha allah. c'est la chose la plus importante qui m'est arrivée. ndeysaan Mbàkke jërëjëf di la sant ba faw waaw waaw. macha allah yaakaar naa présentation bi jaar na yoon te it am na solo waaye ci kaw présentation bi dañuy laaj Cheikh Biaye moom ana lan mooy rôle am ci li nga xam ne mooy liggéey Sëriñ Tuubaa bi. ñun def nañu Xelkom 15 ans bi sëriñ bi làkkoo sëriñ Cheikh la ñu nekkaloon 2 ans après l'extinction de Serigne Saliou mu woo mbooloo mi ñëpp gërëm leen ne leen yeewi naa leen ñun ñëpp am ngeen gërëm waaye bu ngeen demee Ndakaaru na ngeen fa àggal te wéyal liggéey bi. man nag caaro yi laa fekk baax fii la ma sëriñ bi jëlee en 93 94 ne ma demal Xelkom ma toog fa def fa une quinzaine d'années bu ma ñëwee damay jàpp ni liggéeyal sëriñ Touba mënees na fekk defee ci gox bi ndax proximité moo xew mu amoon daayira gu fi newoon ci jamonoy mag ña lu mel nii Baye Souleymane Diaw Baye Dëkk Ndaw Baye Kayre Baye Mahamadan Diop ak Baye Elimane Dong ñooñee yàlla dogal ñooñu ñibbi nañu àjjana ñun ñii di seen njaboot ñoo yee salaat kuréel boobu wéyal liggéey bi nga xam ne ñoom ñoo ko fi tàmbali woon ñun kon liggéeyal Serigne Touba ci caaro yi moom la ñu àndee ak ñi ñu dëkkal ñu amoon fi un kuréel local mu màgg nag ba far doon kennal Serigne Touba liggéey bi wéy ba ñu am journée xasida liggéey bi wéy ba ñu am journée safar xel yi rafet xol yi ànd ba ñu far koo def jokkoo. macha allah jooju yaakaar naa loolu liggéey bi am solo la te tamit ku nekk loolu lay ñaan yàlla ku tàmbalee ci benn ñaan nga yàlla egg ci fukk mbaa nga romb fukk waaye ci kaw loolu tamit dañuy ñëwaat laaj la ana lan mooy sababu dem daara ndax tey ji sa bëgg-bëgg la wala say waajur ñu la yóbbu daara wala tey ji noo def ba dem ca daara jooju. soxna Fatou laaj nga lu doy waar. man de ni nga may gis nii. Saliou Biaye laa tudd wante ñun suñuy waajur ay chrétien lañu kon man ci diine chrétien laa juddoo ñu tuddee ma Félix Biaye ba 1990 ma tuub doon jullit. 90. waaw 90 ak léegi yàgg na. ça fait 30 ans. macha allah mais bi ma tuubee comme sportif laa woon amoon naa yéene dem Italie football yi. ma gént Serigne Touba mu ne ma dangaa bëgg a tukki doo dem nag soo toogee nag dinaa la defal lu ko gën wax dëgg yàlla boobu jébbaloogu ma ba ma jébbaloo en 93 ci laa am tawféex it féete Touba ba sama xarit bi tudd Umar Gueye yóbbu ma santaane Xelkom waa Daaru Xuddoos bi ñu demee mu am ci dongo yi ñoo xam ne ñoo bokkoon nekk Dakar ku mel ni Assane Mbeng Khalil Mbeng Mamour Diouf ak ñoom Cheikh Dieng ba ma leen fa gisee ak ñoom Mapaate ma ne leen lu ngeen fii def ñu naan ma dañuy tërbiyu guddi jot ma nar a dem guy ga fanaan yi ñu ne ma déedéet fii ngay fanaan ma fanaan ci néegi daara ja ma gént Serigne Saliou mii ne ma Salaw fii laa bëgg nga ñëw fii ba santaane bi jeexee ñi ñibbi si Ndakaaru mu gëttan ma ci ay nelaw ma dajale sama bagage daa di dem nii laa demee daara
nga jóge sa kër waajur daara dem daara. wa déedéet boobu fekkoon na ba ma tuubee. waajur yi mere ma ba xaw maa génnee kër gi. waaye nag mbokk yi seetaanuñu ma. ci kër yi laa newoon. galas mii féetoon naa seen kër ci yaay Oumy Diouf. barki Serigne Touba mère bu baax mënuma koo fay. boo gisee ma fonk galas loola tax. waaw dégg nga nii de laa demee daara. Serigne bi moo ma ne fii laa bëgg nga ñëw fii. ma dem xel kom toog xel kom neex ma daal di toog 15 ans laa fa def donc 14 ans yoo xam ne ñëw ma Dakar. 14 ans yoo xam ne Touba nga xel kom nga féete. waaw Serigne Saliou ci boppam moo ma tuddee Saliou bi yaay. Serigne Saliou Mbacké. waaw. macha allah mbokk téléspectateur IFADA TV kon ñoo ko déggandoo suñu invité bi nga xam ne tey moom lañ am di jëwriñ Cheikh Biaye doon na koo xam ne ku ràññeeku la si yoonu murid waaye doon na koo xam ne tamit sokkeekuwul si li nga xam ne moo di diine l'islam kon waxatuñu waxu religion waaye tamit li nga xam ne mooy liggéey Sëriñ Tuubaa dara lépp du ko féete kaw lépp du ko gën a kawe kon nañ lay jaajëfal bu baax a baax te tamit ñi nga xam ne juddoo ci taxu nga gën cee yey màggee ci taxu nga gën cee yey ndax exemple bàyyi nii nga xam ne dafa nekkoon ci beneen religion ñëw fekk suñu si li nga xam ne ñu ci leen juddoo gën ñu cee jaroo ci gën ñu cee dox gën ñu cee passif waaye tamit gën ñu cee sori ndax ku dem ba gën Sëriñ Tuubaa kooku yaakaar naa tolluwut ak doomu aadama yi martaba ci kaw loolu ñun dañ lay laaj maanaam ana loo dundee ñaari religion yooyu nga xam ne tey jii ci nga nekkoon ana noo ko dundee ak tamit sa dem bi nga dem xel comme lu mu yokk ci yow. jërëjëf soxna Fatou Sëñ Basiiru moo bind Minanul Baaxil Xadim ñu ngi ko tuddee les bienfaits de l'éternel dafa ne moom yàlla dafa am ci ay serviteurs am ñoo xam ne daa def ci ñoom une affection instinctive de la vérité et les incite à la recherche des preuves buñ ko trouvé dañ koy topp ba àgg ci njombaxtal ga man mënuma woon comprendre en tant que gune bu juddoo Dakar ñii doon jullit di woor di tëbaski man may dem église question existentielle yooyu daf maa dal ah ba 88 mu tombé ak année blanche comme man footballeur laa woon j'avais aussi des amis intellectuels sama benn xarit bu tudd Abdoul Majib Kébé actuellement avocat la au barreau de Paris moo ma abal la pensée religieuse de Cheikh Ahmadou Bamba ma liir ko rek ràngati ko ci boobu duggagoo ci diine bi. 88 la man 90 laa tuub bi ma ko liiree rek àndatuma ak sama sago ma topp loolu ba benn bis ma gis benn brochure bu ndaw bu ma mbele jox mbele mooy magu bàcc seeraas mu ngi tudd le prophète Mohammed annoncé dans la Bible bëriwul waaye bi ma ko gisee la ma ci gis doy ma semaine boobu laa dem tuubi mu jural ma nag ay levée de bois vert mbokk yi mere ma waaye man gis naa dëgg Rasulullaay laa gis suñ ko tudd ci Bible ah loo bëgg ma def ko lii daal laa def biñ ma génnee mu metti ndekete yoo sëriñ bii nga xam ne mooy fomp rongoñ gis na loolu mu daal di ma fab rek yóbbu xel kom ay levée de bois vert mbokk yi mere ma waaye man gis naa dëgg Rasulullaay laa gis suñ ko tudd ci Bible ah loo bëgg ma def ko lii daal laa def macha allah biñ ma génnee mu metti te yoo sëriñ bi nga xam ne mooy fomp rongoñ gis na loolu daal di ma fab rek yóbbu xel ko ndax bi ma tuubee damaa daal di tawat galas ma tawat ba nekk entre la vie et la mort ndekete sëriñ bi moo ma doon raxas njàng ma yàqu njàngu français kër gi waaw ndax man jàng naa ba terminal man lycée Blaise Diagne laa newoon CS Canada laa amee BFM ah ma nekk ci loolu man daal gis naa dëgg gis naa dëgg daal moo njëkk moo mujj bëgg naa dem àjjana ñëpp ma daal di tuub bi ma doxee comme maanaam la pensée religieuse laa njëkk a lire avant maanaam di découvrir le prophète Mohammed ma jébbalu ci sëriñ bi
ci Serigne Saliou laa jébbalu. macha allah macha allah. moo ma ne fii laa bëgg nga ñëw fii ah du géntu regret dem naa. dem naa c'est pas trop demandé il faut être simple dans la vie. waaw sant naa yàlla tey. macha allah jërëjëf yàlla sant yàgg kon yaakaar naa leeral lu am solo la tey lu mat a bàyyi xel la waaye tamit ci kaw tub boobu nga tub ñu dañ leen laaj ndax sa njaboot ci diine gi nga nekk nii nga leen yar maanaam am nga soxna wala am nga ay tuut tànk. man xalaatu moon ni sax danaa def 15 ans xel koom. ba ma fa amee 10 ans le Serigne Saliou yëkkati soxna jox ma mooy soxna Aminata Joom moo jur maam Jaara di sama taaw. gënalu ma di ko wax tey dama ko yeewi parce qu'il y a trop de tracasseries yi amoon suñu diggante. finalement je n'en pouvais plus ma ne ko kon léegi demul dellul daara ja mu féetee bustaan côté yooyu ndax seen dëkk foofu la ne man Serigne Saliou moo ma jox soxna. kawe na macha allah. man naa ne kii ma amaat sax moo ma ko jox. ndax kii ma am damaa ñëw mu doon doomu kilifa ndax baayam maamam seex la. Serigne Saliou Diop mooy borom gox bi di borom gol bi ma ñëw ñi jàkkaarloo kër magom di Masamba di sama xarit ba benn bis ma laaj ko ma ne ko waaw ku tedd kii moom lu ko téye sëy mu ne ma soo ko bëggee dee mën naa ko dox ci sama baay ma ne ko man de ñemew maa dem ne ko maanaam damaa bëgg sa doom mu dox ko mooy soxna Xadi Diop mais man samay doom ca la ma jàpp mooy fa ma jaar nañ fa jaar. maanaam dem daara jéeg maanaam dinañu dem daara. ñetti bant laa am te ay jigéen lañu. muy soxna maam Jaara soxna Mariama ak soxna Aminatu. macha allah waaw waaw. macha allah loolu moom tawfeex la. wallaay yàlla yàlla eggale sa yéene te mottali lépp bépp sabab boo xam ne yaa ngi ko bëgg ci diina lislaam kon mbokku téléspectateur IFADA TV ñu ngi ànd ak yéen ci seen biir émission diwaanu ndongo yi waaye diwaanu ndongo yi comme ni leen ko waxee dañu am gan gu am solo mu jëriñ Cheikh Biaye jëriñ Cheikh Biaye tamit yaakaar naa li mu fi leeral am na solo loolu te lu mat a bàyyi xel la di soññ ñi nga xam ne tamit ñoo ngi ci affaire ci mbir liggéey Sëriñ Touba bi tey wax na état bi Sëriñ Touba rawatina Sëriñ Saliou bi nga xam ne moom la ñëpp tiitaroo kon moom exemple la ci moom te Sëriñ Saliou defal na ko lu kawe kawe bëri na ay moroom ñu fa jaaral waaye tey jii tamit moom ni mu nekkee suñu kilifa ànd ak ñun ci gox bi ci ginnaaw raay dañ koy laaj ana tey jii liggéey bi mu liggéey ak jeunes yi naka la ko dundee maanaam yomb na ci moom wala xaw naa jafe ci moom. dafa yomb lool mu ngi mel ni tibb cere sex ndekete yoo man sëriñ bi waajaloon na ma ndekete yoo sëriñ bi dëgg-dëgg la ma bëggoon mooy bu ma ñëwee ànd ak ñiy liggéey ndax man Caaroy du terrain inconnu ci man. 76 la fi sama yaay am kër kon ñun am nañ fi 40 ans et plus d'existence bi ma fii ñëw ñu ngi jóge Fass Delorme à 10 ans te tey maa ngi ci 54 ans. parce que je suis né le 11 février 1967. Caaroy bu ma fi nee damay mel ni jën ci ndox je connais tout le monde et tout le monde me connaît. aw ma benn xaar ma yàlla kenn aw ma benn frontière ñëpp ma bëgg kanam du kaso waaye koo ci ubbil mu xam ko. cofeel googee ñu am ci man ci laay demee man je marche à l'affectif boo wonee cofeel ak bëgg yaa ma moom waaw l'amour est au début et à la fin de mes actions. billaay Caaroy moo ma gënal fépp fu ma mën a am. macha allah. musuma gënal jóge fii waaye tey naa xam ne ni toxu naa. ndax programme Promoville moo ma yóbbu fi ñuy naan site de recasement de APEX waaye yàlla mii ñu tiim du ma jóg Caaroy dama koy ànd ak ñëpp ba ñu daje maanaam ëttub Serigne Touba. yàlla na ñëpp am gërëm. te ñëpp am nañ ko sax. waaw waaw. macha allah jëriñ Cheikh Biaye ci kaw noonu yu nuyuwaale suñu jëriñ di Serigne Massamba Diouf di ko ziar bu baax a baax nekk fee ci APEX te di ko dalal bu baax a baax ci li nga xam ne moom la bëgg ak ñun ci liggéey bi waaye tamit di jaajëfal suñu invité jëriñ Cheikh Biaye waaye comme ni nga waxee ni yaakaar naa ku déggoo ak waa ginnaaw raay nga ku am ak ñoom jàmm nga ci kaw loolu yaakaar naa nit ku la jiitu ci néeg bu lëndëm mën a mën a wax noo koy toogee xëy na yow at yi nga def ci liggéey Serigne Touba ñi nga xam ne ñoom nga ci nekkal nii defuñu ko ci waaye kon day jar nga teg leen ci yoon maanaam nga jox leen ay conseils ah tey jii lan nga leen di xelal pour ñu gën a nekk ci liggéey bi nga xam ne moom lañu ñëwat. soxna Fatou. sant naa la bu nga tuddee Serigne Massamba Diouf maa ngi koy nuyu au passage di ko ziyaare ndax man 2018 laa taxu APEX
moom mu toxoon fi 2014 mu jur ñu maasel yoon bi ki la mag mooy sa kilifa moom day sama baay di sama waay di sëtu Buur Siin Kumba Ndoofeen ku yàgg ci yoon bi boo xoolee doomam sax dañoo mel ni Mbàkke Mbàkke mooy suñu jóorin moom ak Baye Serigne Diop ak maire Dior Jaxeer Njaay APIX géema ne am na hiérarchie macha allah waaw waaw moom maa ngi koy jaale Sëñ Mansour Mbàkke mii nga xam ne moo wàcc liggéey tout récemment moo doon wasilawam ndeysaan ñun am nañ fa pàkk Serigne Touba ngir liggéeyal Serigne Touba. waaw comme maanaam su ma déggee sa wax yow li nga nekk woon ginnaaw raay dangaa dem yeesalaat ko foofu ci APIX. waaw ndax damaa xamut ndax sama jóge caaro yi en tant que toxu mission accomplie la ou non mais li nga ma laaj ci gaañ yi dama lay xamal ni ñii dans une formation diplômante ce sont des certifiés ce sont des brevetés ce sont des bacheliers et des universités chevronnées ndax dégg nga li ma la wax ñii am nañu quotient intellectuel gu doy nii man Cheikh Biaye duma leen abal bët galas mii Cheikh Diop ale ñooñu FASEG la ñuy génne ak pharmacie ak droit sciences éco ñun tey am nañu ñuy dem Europe di jàngi ku mel ni Sagna ak Mamor ñun ñëpp am bac. waaye jërëjëf maa ngi tuub bu baax dogguma la sax ndax tey jii boo xoolee bari na waajur yoo xam ne tey jii dañuy wax naan seeni doom daayira wala topp liggéey Sëñ Tuubaa topp cant yi moo yàq seeni jàngum doom te yow su ma déggee dafa mel ni ñi ngay wax ni ñoom jàng nañ ba sore kon tey jii yaakaar naa day yell nga leeral waajur yi nga xam ne ñu ngi seetaan fii ci IFADA TV liggéey Sëñ Tuubaa nan lay apporter ci ki nga xam ne mooy sa tuut tànk. soxna Fatou man à 25 ans laa demee Xelkom maa ngi dem Xelkom weeru koor dañoo laylatu xadri ba ci ëllëg si Serigne Saliou ne Ngunda comme camion bi ñëw na kii na nga ko yóbbu daaray Sall jiite def naa fa 15 ans bi ma ñëwee Sëñ Tuubaa ma utal liggéey. ci usine Madar contrôleur qualité la dafa yebal benn naar boo maa ngi doon minee baro 6 mois laa fa def naar bi daal di ñëw ne dafa soxla maanaam ñiy làkk anglais. ah ñu ne Cheikh Biaye dégg nga anglais ma ne leen man je parle toutes les langues man je suis un polyglotte. ndax joolaa laa de mer. ci nii la ma jëlee léegi boo demee usine ba cheikh bi la kenn faal kenn du ma lijjanti. boo ma nee jàkk xam li ma doon man Serigne Touba naxuma am naa embauchement am naa dund gu neex ñëpp weg nañ ma. Serigne bi defal na ma lépp Serigne bi destin lié la ma defal ak gars yi destin lié mooy ñi bokk teen ñooy laxa sooy goñ ñii bu fekkoon liggéeyal Serigne Touba da leen di tardel man bi may ñëw ñii ñu ngi def BFM am nañu bac génn université. teewul ba tey ñu ngi ci. le kuréel est majoritairement universitaire. barki Serigne Touba man Cheikh Biaye tubaab laa gën a dégg olof te bi ma bàyyee jàng 1990 la. yàlla maa leen on m'a recruté sur la base de l'anglais te ba tey mësuñu ko wax ndax waa ji moo mujj def effort jàng olof. waaw man de sonn ma nii ma toogee nii laay toogee usine ba di contrôler samay bët laay liggéeyee. su ma nee baax na ñu naan baax na man sëñ bi noppal na ma de. sëñ bi ñemewul ba dafa am fay te ku mu fay nga rus. ko nekkal mu nekkal. maa la jiiñal loolu Serigne Touba boo ko yëkkatilee satala mu defar la bay defar say sët. macha allah jëwriñ am na solo lool kon ñoo ko déggandoo ñu bàyyi ci xel bu baax a baax waaye kon tey tamit ñu ñëwaat ci tamit conseil yi nga xam ne moom nga war a jox jeunes yi ndax sama genre gi soo rawatina soxna yi ñu ngi ci liggéey bi te tamit jamono ji doy na waar goo xam ne réseaux sociaux yi lu ne ngay gis koñ yi lu ne ngay gis tey jii da ngay gis soxna su bëgg a dugg si liggéey bi sax daal laxasaayu lu ne lay dégg ci biir këram lay commencé génn ci mbedd mi xas yu ne lay dégg léegi tey kooku lay jar nga xelal ko tegal ko ci yoon ndax mu am dëgër laay. man de ñu ma nekkal yittewuñu conseil. ñi ma nekkal na ma bëggee def nañ ko depuis un quinquennat ndax ren mooy war a doon suñu 5e année ci safar bi ñu doon def la majeure partie fer nañu ijji
ñëppaa ngi sollu jot ñu ngi jàng warmal seeni waajur ñun kenn ci ñun du tux kenn du naan kenn sonnalul jigéen ñi ci am labat ñu ngi sollu yiw te fër nañu ijji ñun amul kenn koy xelal ak koy conseiller jub nañu xoj am jub rek a ñu ñor te dañ koo namp ci waajur yi wóor na yàlla man kuréel gu ma bokk boo ci bokkee rek da nga jëm kanam xaw ma lu ko waral waaye damaa defe ni sëriñ bi la man gisuma caar yu am jubadi ñëpp a jub ñëpp a bëgg lu baax fii xoolal journée xasida bi passé ñun ku ñu audité rek xoolal journée xasida bee passé dañoo baas koñ ba koñ togg plus de 100 bana café gi baax kuréel yi jàng waxtaan ji jolli adhésion populaire 13 daayira dans un secteur loolu liggéey la loolu adhésion la te majoritairement des jeunes awma aucun conseil gu ma leen dama leen di naan jërëjëfati santaat sëriñ bi nañu wéyal liggéey bi macha allah waaw jërëjëf am na solo kon bu ma déggee li nga wax daal yow yaakaar naa missionnaire Sëñ Touba nga tey bi daa ngi ciy dox bu baax a baax kon ci kaw loolu dañ leen laaj yow durant li nga def fee ci Xelcom ak ba nga ñëwee ci dina ji ba léegi ana tey jii ban liggéey nga ci def ñàkkul ne am nga liggéey boo ci def. damay profité au passage nuyu waa Xelcom li gën sama dund mooy jaar gi ma jaar Xelcom maa ngi sant Serigne Saliou jiite sama jëwrin di sant Serigne Fallou Faye mi toppoon ci moom Serigne Dame Jaxate ma toppaat ci moom ak Choy bu Jaxate di nuyu Serigne Moustapha Guèye Baye Saliou Sow barki Serigne Touba ñoo ñëwee mënuma leen fay ñoo ma jàngal lépp ñoo ma jàngal mbay man Xelcom laa feri ijji ba ma njëkkee fer ijji di jàng wakkaana ak mooy bu damaa fecc ndax jàppoon naa ni araf mënut dugg sama bopp ñooñu mënuma leen fay ñoo ma defal lépp moo tax liggéey Serigne Touba neex na ci man neex goo xam ni loolu laa bëgg a wéyee man ñi jàppewu ma leen taalibe man dongo rekk laa man duma seex as dongo laa man sax maay dongol dongo yi man Serigne Saliou seexaluma man as dongo laa waaw ñii di samay nawle di samay morom ñu am rapport intergénérationnel ni ñu Serigne Saliou mote woon maam ndax Serigne Cheikh mot nañu bàyyi walla Cheikh Béthio te teewut àndoon nag ñun Serigne bi boo xoolee ni muy photo ak dongo yi da ngay xam ni kii il est dans son bain man it noonu laa mel su ma gisee galas damay kontaan su ma gisee Ali damay nekk su ma gisee Sëñ Xaadim damay nekk su ma gisee Sëñ Moustapha damay nekk bala man nitu mbuux laa liggéey sëriñ bi nag man mooy li ma ñor ndax dama la ne dama juddoo ci diine chrétien kon tey bu ma amoon lu ma gënal ñépp dañ ciy tàbbi sëriñ bi nag moo tànnoon ci ësël man xaw ma ki mu tànn ak ki mu tànnul waaye dañu ne Bamba fépp ah Bamba fépp Bamba pour tout Bamba partout qui dit tout n'accepte rien te moo woote te ku ne yaa ahlal bari yaa ahlal bahri ujuli bahri saxaay je vous convie d'une voix haute à me suivre vers mon soutien sans courir un danger réel. Ô vous les habitants de la terre ferme et ceux de la mer, venez vers l'océan de générosité. ku woo waa jéeri ak waa géej bàyyoo ñi nga nekkal kon man en ce sens moo tax jàpp naa ni samay bokk njaago dañu war a ñëw bokk joolaa yi bokk séeréer chrétien yi dañu war a ñëw ci lan ci wooteb Serigne Touba bi ndax kat soxna Fatou man dama la ne damaa tuub man tuubantuuma de man j'ai fait des études théologiques au Cap des Biches des cours de renforcement balaa maa jël une décision lourde de conséquences lu mel ni tàbbi ci beneen diine
dama la ne dañ ma woon fu ñu tudd Rasulullaay moo tax mu jaral ma ko ma topp ko ba gis ni sax Serigne Touba ndekete yoo dañ koo tudd kon tey Bamba fépp ah ñoom ci lañu man de yéene naa leen ko waaw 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 macha allah dama ne Rasulullaay dañ koo tudd baatu injiil mooy xibaar gu neex Rasulullaay moo ko wax dafa ne Abu Daar moo ko laaj di saaba da ko ne gën di mindeef dañoo bëgg nga wax ñu yow yaay kan mu ne man de maay sama ñaan maam Seydina Ibrahima waaye man maay xibaar gu neex ba Isa ibn Mariama annoncé woon kon l'annonce de la venue de Mohamed mooy baatu évangile mais l'annonce de la venue de Mohamed va de pair avec l'annonce de la venue de Serigne Touba te sëtub Serigne Touba dëggal ko ci xisasul anbiyaay Abul Fida ibn Kassir waaye boobu dafa dikk dans l'évangile de Matthieu 24 boobu Jésus moo ko laaj à l'an 33 ne quel est le serviteur fidèle et prudent que son maître a établi sur ses gens pour leur donner la nourriture spirituelle au temps convenable je vous le dis en vérité moom moomee bu ñëwee yàlla moom lay jébbal tous ses biens et lui remettra même la clé de sa demeure kon question la bu ñu laaj à l'an 33 dans l'évangile de Matthieu 24 question bi kenn mësu koo tontu ba Serigne Touba ñëw au 19e siècle ne alamani rahmanu bi safina bi anani hadimul zil madina mooy Allah m'a fait savoir dans ce navire que je suis désormais le serviteur du maître boo gisee yàlla tëkku yahudi baatu injil mooy xibaar yi neex xibaar yi mooy ñëw Rasulullaay mi nekk dans l'évangile de Jean ci page 14 15 16 la venue de Serigne Touba la venue de Serigne Saliou Serigne Saliou moom mooy moom la ñu annoncé dans la parabole des ouvriers de la 11e heure mooy toolu Xelkom la parabole du blé et de l'ivraie mooy la mondialisation la parabole des talents mooy xidma la parabole des femmes stupides et sages moom mooy lu xeetoo maanaam ak màggal Poroxaan ndax dégg nga li ma la wax la parabole des actions de grâce et du festin des invités mooy màggal gi ndax Jésus moo ko wax dafa leen ne de prime abord capitale suñu borom yàlla dina ko jëlee Jérusalem yóbbu ko maanaam à la nation frère muy waa Màkka mais aussi dina jóge sowu jant non dina jóge penku dem sowu jant mu ne bu boobaa tel l'éclair je quitterai l'Orient pour paraître en Occident kon fan c'est le serviteur du maître luy serviteur du maître mooy xaadimu rasul question la bu Serigne Touba tontu ndax moom yàlla moo ko recevoir en audience mu laaj ko ô Seigneur et qu'est-ce que la félicité luy Touba mu ne ko c'est un arbrisseau que j'ai planté de ma propre main dans le séjour immortel du jardin paradisiaque Adnin mu ne son origine est la satisfaction son eau est de tasmine sa fraîcheur est de gingembre et son parfum celle de musc mu ne celui qui en boit ne connaît jamais la soif mu ne ko ndax am naa ndigal naan ci mu ne terees na ku ci naan njëkku sa Rasulullaay naan ci mu ne ko waaye je t'élèverai à moi mu ne ko lu tax nga bëgg a def lu ni mel mu ne ko bu ñu demee ba mujjub jamono dinaa la wàccee je te ferai descendre pour que tu les aides dans le combat contre l'Antéchrist je te ferai descendre pour que tu sois témoin des prodiges de cette nation je te ferai descendre en un temps de prière mu ne ko waaw ô Seigneur ñooñee nga may wax kuy seen jiit mu ne leen seen jiit Ahmadou la tudd ni Cheikh Ahmadou Bamba mu ne c'est une nation à laquelle j'ai accordé ma clémence mu ne il n'y a pas de peuple dont les langues se sont soumises dans la prononciation du vocabulaire la ilaha autant que les leurs mooy xasida yi mais il n'y a pas un peuple dont les coups se sont soumis dans la protestation autant que les leurs ñun ñoo am ki julli géej kon loolu mooy dëggal wax ji mu ne ô Jésus
ñooñee ils constitueront la majorité des habitants du paradis. Il se suffit du peu que je leur donne. Et je les agrée par la grâce de la ilaha illallah. 2000 ans lu jiitu loolu. Jésus confirmé ko dans le discours eschatologique de Matthieu 24. ci la ne tel l'éclair je quitterai l'Orient pour paraître en Occident. mu daal di poser la question évangélique qui préfigure bureau Ndar. fa ñu seggee nit ñi ba ñu xam maanaam kan moo war a dem géej. mu ne quel est le serviteur fidèle et prudent que son maître a établi sur ces gens pour leur donner la nourriture spirituelle au temps convenable. Je vous le dis en vérité. Kookee bu ñëwee Rasulullah bu ñëwee il lui remettra la clé de sa demeure et tous ses biens. loolu boo ko seetee ci xasida yi danga ko gis moom la ñu jox caabi diine moo waral kër Serigne Touba. moom la ñu jox lépp moo waral ilaa yaa xaadal maalam yakun wala yakun abadan noonu kii moom mooy xaadimu rasul ndax moo ko tontu ci alamani rahman bi safina yi ànd ni xaadimul zil madina ci aya samina lay inda jeewal yaa moo dëggal hadis bi rasulullah di wax donc on parlait de félicité dafa ne félicité à ceux qui atteindront le 14e centenaire de notre ère kon Serigne Touba dañ koo tudd ma ne la Serigne Saliou dañ koo tudd dans la parabole des ouvriers de la 11e heure ci la yàlla ne bu ñu àggee foofu les noirs yi nga xam ne amuñu woon prophète ñoom ñooñee ils étaient les derniers mais ils seront les premiers ci la annoncé la parabole du blé et de l'ivraie dugub ak dugub picc ci la xam ne bu ñu demee ba mu jot jamono ñooñee muy gërëm ñoo fiy des mooy li Serigne Moussa Ka wax mboolem saalihiina ca penk ak sow mbaa feneen yàlla na saaliw di seen jant bu tiim xarnu bi. L'évangile de Jean moo annoncé Rasulullah daf leen ne ni maam Cheikh Ibra waxee la waxee daf leen ne ah doom oh mes enfants je suis pour peu de temps encore avec vous vous me chercherez mais vous ne pouvez venir où je vais je vous le dis dès maintenant je vais vous chercher une place dans les nombreuses demeures de la maison de Dieu et lorsque je m'en serai allé et que je vous aurai cherché cette place je reviendrai. Je vous prendrai afin que là où je suis, vous y soyez avec moi. Je ne vous laisserai pas orphelin. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Et Dieu vous enverra un autre paraclet qui restera avec vous éternellement. Moi, Adam, maa ngi dem damay dem lijjantil leen bërëb su ma ko lijjantee ba noppi dellu si jël leen su ko defee fa ma ne ñu bokk fa ne duma leen di bàyyi ngeen di njëriñ su ngeen ma déggalee nag te bëgg lu ma noppal. yàlla dina fi yabal beneen barax liit muy borom barke moom la ñu soppi tuddee ko Saint-Esprit invisible or que tout prophète est visible kookee nag bu ñëwee moom ngeen di topp ba faw moom la Serigne Touba dëggal ci salaatu bi mu ubbee muy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wasilatina ilayka muhammadin farax liitu wa salim alayhi wa ala alihi wa fini bijaahi ifrata wa tafritu loolu ci muxadimatul xidma la ne. macha allah jëriñ bi yaay yaakaar naa leeral yi am na solo lool waaye comme li ñuy wax rek li duuf ci nag li moom xajul ci cin li waaye tamit yaakaar naa xam-xam bi nga root lépp ci at yu bari xajul ci benn fan kon tey jii dañuy wax ne émission bi mi ngi ci jeexantal gi kon liggéey bi nga liggéeyal sëñ Saliou lu mat a bàyyi xel la tey lu am solo la waaye rawatina leeral yi nga indil tey suñu mbokku téléspectateur IFADA TV waaye tamit leen fàttale yéen a ngi seen émission diwaanu ndongo yi jëriñ Cheikh Biaye di la jaajëfalaat bu baax a baax ci ànd bi nga àndoon ñun si biir émission bi di la wax nga wax sa dernier mot ak maanaam li nga xam ne moom nga root ca daara ja ana tey jii lan nga indil mbokku taalibe yi loo xam ne war nañ koo xaar ci yow maanaam mun naa nekk ay œuvre wala mu nekk ay histoire yoo xam ne tey jii bind nga ko teg ngir say sëta wala tamit ñi nga xam ne ñoo ay tuut tànk nekk sa ginnaaw. soxna Fatou. maa ngi sant Serigne Touba Serigne Touba bertuma Serigne Touba fomp na samay rongoñ Serigne Touba bëggal na ma. il a donné un sens à ma vie. Serigne Touba est le sens de ma vie. Serigne bi sagal na ma suturaal na ma man jooyatuma dara bëgg naa lool ku ma gis bëgg ma cofeel googu doy na ma. kanam du kaso koo ci tëj mu xam ko
koo bëgg na la man de ñëpp ma bëgg. macha allah wóor na Serigne Touba. sant naa Serigne bi. waaw sant yàlla. waaw sant yàlla. sant naa Serigne bi. man Serigne bi au fond desalatuma dara. li ma gën a bëgg nag mooy chrétien yi tuub samay mbokki bopp. mooy sëriñ bi ma leen àndil. mooy Bamba fépp. européens yi dañu ne Jésus contre Mohamed au Rasulullah dafa ne Jésus m'a annoncé ma àndil la ni yemul sax ci annoncé Rasulullah waaye daa annoncé Serigne Touba ak Serigne Saliou annoncé la parabole des actions de grâce muy cant gi ak màggal gi. xam ne ni capital sax dana toxoo penku ñëw sow jant kon Jésus on lui a fait dire ce qu'il n'a pas dit ndax dégg nga li ma la wax. waaw kon tey tubaab yi ñoo ko utiliser contre Rasulullah di caricaturer Rasulullah. Rasulullah est le prince charmant. noonu la ko yonent yàlla Suleymaan tuddee ku ko ñaawal nga ñaaw. te Thomas Carlyle wax na leen ko nee na leen les mensonges proférés à l'endroit de cette personne ne sont honteux que pour nous seuls. kàcc yi ngeen di kàcc jëmale ko ci Rasulullah suñu gàcc la ñun ñëpp. na ngeen ko baax. kon caricature yi bu deñee caricature yi ñun bu ñu caricature loolu Serigne Touba amaana sax ñu daal di am fu ñu yem. waaye bi ñu ko caricaturé Rasulullah cof Serigne Touba ci la ñu ne ah tey nag il faut que l'encre des savants daal di jénn naroon naa noppi. man yeeweeku naa depuis 2009 2010 mosoo maa dégg ci wax. ah waaye caricature yi mooy lu dox maanaam ci Bamba fépp. waaye tey Rasulullah bu ñu ko tuddee xeex bi am diggante naar yi ak tubaab yi jeex. te Sénégal la ko mën a dindi may ko prix Nobel de la paix ñu xam ne yoonu murit mooy le détenteur du flambeau de la prophétie de l'islam kon kooku dañ ci war a liggéey. ngir Bamba daj fépp ndax réew mi Bamba mooy kii ko moom. waaye Bamba dañoo bëgg ñu sant ko ni Bamba dey. ba Paris na amewoon UNESCO aux États-Unis à Berlin telles les maisons de Serigne Touba yi fa am kon léegi lii gàllankoor laa bëgg mu dañ su ko defee on accélère la cadence mu bëgg nag yow nag nga dox ci daa am nu may dikkee loolu laa bëgg a leeral dama bëgg waa Caaroy ànd ko ak ñun ñi leeral ko. galas moo xàll yoon kéwal du tëb doom jëbët moo ma ñemeloo dikkati yow ku ñeme ku ne dañ laa dee. man xalaatuma ko woon barki sëriñ bi yaa ko may opportunité ma gis ko xam ni lii kat mat naa def. ay waay soxna Fatou yàgg fi lool ànd ak wér. guddal fan amal tawféex. ay waay mucc ak dollee ku jàmm xiwal dimbal ak yërmande zaahira na baati nan aajo gu faj ak pexe ma jub. barki sëriñ Touba Mbacké. amiin jërëjëf suñu baay Cheikh Biaye ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci dalal bi nga nangoo dalal suñu télé bi di Ifada TV rawatina émission bi nga xam ne mooy diwaanu ndongo yaakaar naa xol yëpp tooy na bu ñu demee ba mënatuñoo wax xëy na lu ñu yëg a tax waaye yaakaar naa lu jóge ci xol moom ci xol la mën a jëm te lii dafa kawe lépp ndax lu dul lii tamit ay nax la liggéey Sëñ Tuubaa daa féete kaw lépp di ziare suñu mbokk soxna di suñu kilifa tamit soxna Aïdara Mbacké ñu ngi koy ziare bu baax a baax nag keroog dafa wax ju am solo dane ku bañ Sëñ Tuubaa féete la kaw bul ñëw kaw suuf muy wax ju wér ñu koy ziare bu baax a baax moo tamit di ko passé loo ci liggéey bi di ko ñaan mu gën a yàgg gën a wér waaye tamit dañ leen di fàttali bu baax a baax xasde yi ñu fi am mooy xasde jokko yi nga xam ne waa Touba Guinaw Rail moom la ñuy taxawal képp koo xam ne bëgg nga cee barkeelu rek incha allah boo ñëwee ci émission ba lay passé numéro yi ñu joxe woon nga jël ko incha allah jàpp ci liggéey bu baax a baax waaye tamit dañuy ziar bu baax a baax suñu maquilleuse soxna Khady Ndiaye di ko ñaanal bu baax a baax moom tamit taalibe Serigne Touba la ñu ngi jàpp ci liggéey bu baax a baax di ko ñaanal mu yàgg te wér numéro am ku ko soxla woon di 77 307 73 07 di ko ñaanal soxna Khady Ndiaye liggéey bu am solo bi muy defal waa Ifada TV gis na leen ci jàppee bu baax a baax jëruñ Cheikh Biaye yow tamit sa dernier mot nga tàggatoo daal ñuy ñaanal waaye tamit duma fàtte sama cameraman Séni Faye di ko ñaanal Serigne Touba taxaw ko bu baax a baax jàppale ko bu baax a baax ak mboolem ku nekk ci groupe Ifada TV ñu ngi lay ziar bu baax a baax waaye duma fàtte sama waa daayira Touba Xelcom fa daayira ñu ngi leen di ziar bu baax a baax bu nuyoo jëruñ Cissé
nuyu suñu kilifa Adama Diop nuyu nañ ñëpp ñu leen ziar bu baax a baax di leen tuubalaat wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Cheikh Biaye bisimilah. Seyni ñu ngi lay siyaare di la bëggee ñu ngi lay ndamoo di la sagoo bëgg nañu lool ci yow man de li nga ma defal musuma koo am lii ma toog ci plateau ñëpp di ma xool musuma koo am musuma koo na xalaat sama xel musu koo xebat bëgg naa ci opportunité gi nga ma may ñu yokk la cadence di Bamba partout. Salaw de murid yi bu ñu amee li ñu bëgg yow di nga am li nga bëgg. parce que dañoo ne dans les autoroutes de la communication. ah man la ma xam mënuma koo nëbb damaa bañ bu ëllëgee ma la yokk ak samay mbokk. damaa bëgg deret bay tuuru maanaam ci Orient mu jeex. diggante yoo loolu mën naa may ndam yoonu murid. Bamba partout Bamba fépp Bamba ñëpp Bamba lépp kii di tout nekk c'est rien. loolu yow de mën nga ci lu bari. en dernier analyse maa ngi nuyu waa Caaro yi. maa ngi ñaan ñoom ñëpp ñu làkk ngërëmal Serigne Touba. te rafet naa njort ni làkk nañ ko. ma feddaliyaat sama nuyoo ci Sëñ Massamba. barki Serigne Touba maa ngi nuyu sama mbokk Banna Jeeju maa ngi nuyu sama yaay mère Diagne. maa ngi nuyu sama yaay mère Nogoy Fall. maa ngi nuyu sama yaay mère Ndioba waaye maa ngi feddaliyaat sama nuyoo Galas ku ko jàpp man nga jàpp. sàkkul ku ko aw te yëf yi daa metti mu doon le coordonnateur du kuréel tegoo lépp te xam ni sëriñ bi a ko jar di soññee Galas yàlla na nga fi yàgg te wér na nga dajak tawféex Sëriñ Tuubaa suñu boroom dëgëral la mu defal ko Xaadim Jóob defal ko Seex Jóob defal képp ku bokk kennal ak képp ku bokk jokko ak képp ku dëkk Caaro yi yàlla na ñu jëm kanam yàlla na lii feeñ te télé bi feeñal ko yàlla na feeñ ci feeñal goo xam ni dégg nga ñoom ñoo ñuy caricature dañuy daal di rus waaw man de mën naa ci lu bari su ngeen ma mayee opportunité ba jërëjëf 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 suñu bàyyi Cheikh Biaye yaakaar naa tàggatoo bi am na solo ñaani am na solo yal na yàlla nangu ñaan te mu jiital la ci ndax yaakaar naa su dund am na njariñ ñaan moom yaakaar naa ca comme gën a yell rek mooy ki nga xam ne bu fi yàggee rek yàggin bi am solo lool kon ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér di leen jaajëfalaat bu baax a baax yéen suñu mbokku téléspectateur IFADA TV di leen fàttali waat yéen a ngi doon ànd ak seen émission diwaanu ndongo yi di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah si yeneen émission ak yeneen invité di leen jaajëfal bu baax a baax ngeen xaaraat suñu jëwriñ Cheikh Biaye si yeneen émission incha allah jaa ngeen jëf يا